الله وسلم على مولانا رسول الله الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون الحمد لله وحده وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وصلى الله وسلم على لسان الحضرة الإلهية سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله الذي كان قرآنا يمشي على وجه الأرض يا سيد العقلاء يا خير الورى يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت بالأكوان بدرا نيرا لما طلعت على الوجود مزودا بهما الإله وراية القرآن صلت عليك ملائك الرحمن وصار الضياء لصائر الأكوان أيها الحفل الكريم يا عشاق كتاب الله العظيم معهد الإمام حسن سيسي أيها الأستاذ الأديب المميز بالمزايا والهمم أخي وحبيبي في الله شقيق روحي السيد مختار جاي الشيخ الأستاذ عبد الفتاح سار الأستاذ المربي الكبير الشيخ جاي الأستاذ مختار جالو الشيخ السيد علي سو ومن في القاعة من شيوخ وشباب وآباء وأمهات وبرائم صغار من بنين وبنات الذين شهنت قلوبهم بالقرآن وهم في السبا الغد ومن سبقونا إلى هذه القاعة منذ سويعات يستمعون إلى تلاوات مجودة وقراءات منورة موشحة بأنغام تلتز بها نفوس الصائمين وألباب المولعين بذكر الله الحكيم هنيئا لكم بهذه اللحظات السعيدة التي قلما يهزأ بها الإنسان في حياته لحظات قرآنية رمضانية نورانية عصت نفحة من نفحات الله الرحمانية تهب علينا ونحن آكفون ببابه نتعاطى كؤوس زمزم القرآن وكوثر آيات من الذكر الحكيم رحم الله القحطاني حيث كان يقول لسنا نشبه صوته بكلامنا إذ ليس يدرك وصفه بعيان لا تحصر الأوهام مبلغ ذاته أبدا ولا يحويه قطر مكان سبحانه ملكا على العرش استوى وحوى جميع الملك والسلطان وكلام ربي لا يجيء بمثله أحد لو اجتمعت له الثقلان وهو المسون من الأباطل كلها ومن الزيادة فيه والنقصان لا ريب فيه بأنه تنزيله وبداية التنزيل في رمضان هو قوله وكلامه وخطابه بفصاحة وبلاغة وبيان هو حكمه هو علمه هو نوره وصراطه الهادي إلى الرضوان والسلام معاد عليكم وفيكم ولكم ومعكم حتى نلتقي هنا في الآن القابل ونحن في ازدياد في الله وفي سير إليه حثيث لا يتوقف والأمة بخير ما دام القرآن يتلى ويحفظ اللهم احفظنا بالقرآن الكريم واجعله لنا حجة وإماما يوم الدين mbokk yi ñoo ngi sant yàlla di julli ci Mawlana Rasulillah di nuyu mbooloo mi teew fi yépp góor ak jigéen mag ak ndaw ay borom xam-xam yi fi teew ay hufaazu kitaabillah ñi mokkal téere yàlla bi moo xam ay xale lañ wala ay mag lañ ay asatiza ay muqaddam yi fi teew ay borom yi daara
waajuru élève ya nga xam ne ñoom ñoo mokkal maa ngi nuyu ñëpp ci waxtu wu sell wii ci weer wu sell wii naam waxtu wu sell la ndax waxtu alxuraan la weer wu sell la ndax weeru ramadaan la ma ne xëy na benn ëf ci ëfu yàlla yu sell yi dana yaataa yumbe ci jotaay gi ñu ñëpp bi ñu ñibbi ñu texee ci barke alxuraan. Maxtaar Njaay ñoo ngi lay nuyu xam nañ foo yegg ginnaaw sa xam-xam ak sa alxuraan yitte moo la fa yeggal ak teggin liñ mën a seede ci yow bari na lool waaye tey ñëwuñ pour waxtaan ci yow ndax dang ñu joxoon tem mooy manzilatu ahlil qur'ani inda allah mooy ñooñub alxuraan seen maqaama ak seen garaat ci yàlla. balaa ngaa xam ñooñub alxuraan seen maqaama ca yàlla il faut nga xam maqaam ak alxuraan ca yàlla yàlla nan la mel ak alxuraan ndax ñaar lañ wala benn lañ nit ki mënut te xaliko ak meloom te alxuraan melo yàlla la Baay Ñas moo daan wax as-sifatu la tufaariqul mawsuufa mooy melo mënul te xaliko borom melo mënoo gis ñuul taxaw fële ka ñuul ga taxaw fële mënoo gis xees taxaw fii ka xees ga taxaw fii mënoo gis weex taxaw fii ak la weex ga taxaw fële melo du texaliko borom melo wa alxuraan melok yàlla la kon alxuraan mooy jëmmuk yàlla alxuraan dafa yàgg yàlla gi ndax yàlla amul fu mu tàmbali amul fu mu yem moo tax alxuraan amul fu mu tàmbali amul fu mu yem li la koy wan mooy ay aaya alxuraan ak ay hadiisu yonent yàlla muhammad yonent bi nee na inna allaha taala qaraa surata taaha wa yasin qabla an yaxluqa alxalqa bi alfay aamin yàlla jàng na suratu taaha ma anzalna alayka alquran saar la ci biir alxuraan soo rombee Mariam rek ba may géej alxuraan mokkaloon naa ko xëy na lu bëri dem na waaye soo daan romb Mariam jëm suuf dafa mel ni taaha nga doon dal taaha boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla jàng na taaha te taaha suñ sëriñ Cheikh Abdoulaye Dia moo daan wax borom xam-xam yi suñ koy firi dañuy wax ismun min asma'i rasulillah tur la ci tur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu ne leen taaha beneen signification la fi'lun wa fa'ilun wa maf'ul la maanaam jëf la ak ka jëf ja ak fa jëf ja dal mooy taaha yonent bi dañ ko rañaan mu romb mbindeefu yàlla gi yépp ba ne carax ca biir arasuk yàlla gi ba mu duggee ci arasuk yàlla gi ci aras sax mbindeef la yàlla ne ko taaha Muusa de fale la toll woon ci tuuru Sina ñu ne ko faxlaana alayka innaka bil waadil muqaddas summi sa ñaari dàll yi ndax yaa ngi ci xur wu sell waaye yow Muhammad yaa ngi ci kaw arasuk yàlla gu tedd gi taha bi naalika fawqa al arshi ya ahmadu li uzmi qadrika hada gaayatul karam yow ahmadu jëlal sa tànk bi ak sa dàll gi nga teg ko ci kaw sama lal bu tedd gi ndax fi nga toll ci man xoolal kee moo ngi toll ca tuuru Sina wa in qaabalta lafdata lan taraani bi ma kadaba al fuaadu fahimta maana mu ne ñaari kàddu yi soo ko lënkalee kee dem toll tuuru Sina ñu ne ko lan taraani doo ma gis kii nag dem ba yéeg ci aras ñu ne ko taaha dëggal sa tànk bi ñu ne ko bi ma kadaba al fuaadu ma raa xol yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xolam ba lam gis bam rañaane du ko weddi nga xam ne ñaari maqaama yooyu bokkuñu moo tax yonent bi ne Muusa su ma dajew nag moom jamono mu wéy ci sama ndigal kon yàlla jàng na taaha jàng yaasin saar la yonent bi nee na mooy xolub alxuraan yàlla jàng na taaha ak yaasin ñaari junni at avant moo sàkk mbindeef soo xoolee foofu avant moo sàkk mbindeef mi kon xam nañ ne at yi ci atug yàlla yi la ndax comme que jant bi amagul weer amagul at amagul kon balaa yàlla di sàkk mbindeef mi moo ngi doon jàng yaasin ak taaha ñaari junni at avant moo sàkk mbindeef ñaari junni at yooyu ñaari junni at la ci atug yàlla yi atug yàlla yéen suñ bëggee xam nan la mel ak suñ at yi alquran ne inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun benn bés ci sama bés yi man moo ngi mel ni junni at ci li ngeen di dund yéen doomu aadama yi kon benn bés junni at
ba nga am ci at ba am ci junniy at ba am ci ñaari junniy at boobu alquran a ngi am. kon ndekete alquran melo yàlla gi la yor sifatul mawsuuf bil qidami la Busayri yi waxoon ayatu haqqin min arrahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsuuf bil qidami. Limaamul Busayri nee ne alquran aaya dëgg la aaya yoo xam ne ca yàlla la jóge wàcc gi muhdasatun dañ koo sos alquran kenn sosu ko waaye wàcc gi ba muy wàcc loolu jamono la dafa aju ci taarix dafa aju ci bés aju ci weer aju ci at kon loolu luñ sàkk la ndax weer luñ sàkk la bés luñ sàkk la at luñ sàkk la mooy muhdasatun googu mu wax waaye qadimatun aaya yi amuñ fuñ tàmbale amuñ fuñ yem sifatul mawsuufi bil qidami aaya yi melok yàlla mañ meloo qidam mooy azaliya ak abadiya melok yàlla gi la aaya alquran yor kon nga xamee ci ne alquran sàkkuñu ko kaamil gi nga gis nii maanaam këyit yi dañ koo sàkk encre bi dañ koo sàkk xaraf yi waaye la xaraf yi ëmb ci maani melok yàlla la loolu amul fu mu tàmbali amul fu mu yem wa lutful awaani fi lxaqiqati taabiun li lutfi lmaani walmaani biha tanmu Omar ibn al-Farid nee ne xarafu alquran yi dañoo mel ni ay ndabal yu yenu ay maanaa yan yenu mooy dëgg-dëgg alquran bi looloy quran mu ne amma alxurufu fa kal aswaati xaadisatun law xallaha qidamun daamat walam tahuli mu ne amma alxurufu su nekkee ne xaraf yi fa kal aswaati moo ngi mel ni kàddu yi nii xaadisatun dañ koo sos dañ koo sàkk waaye alquran gi nga xam ne mooy maanaa gi boobu amul fu mu tàmbali amul fu mu yem law xallaha qidamun xaraf yi yàgg yàlla gi su wàccoon ci ñoom maanaa alquran bi dëgg su defoon te jëlli ci xaraf yi kon daamat walam tahuli xarafu alquran dañuy continuer xaraf yi dañuy continuer duñ mus a soppeeku duñ mus a jeex kon ndekete alquran démb la woon ak yàlla te su ñëpp jeexee lépp jeex alquran dafiy des ak yàlla ndax Abdullah ibn Abbas nee ne saad benn saar la ci alquran mu ne jabalun bi makkata kaana alayhi arshu rahmani hiina la layla wala nahaar mu ne saad benn aay alquran la saar la mu ne saar boobu ngeen di gis jabalun doj la woon bi makkata bu nekkoon makka kaana alayhi arshu rahman lalu yàlla nga fa la tegu woon xiina laa layla wala nahaara boobu guddi amul bëccëg amul wax ji nag dafa soxla dégg ndax fa mu ko waxee xóot waaye ñemewul leeral ndax du jamono leeral mu ne saat doj la woon ci la lalu yàlla gi tegu woon balaa yàlla di sàkk asamaan ak suuf boobu guddeeg bëccëg amagul te doj bi li ma jaaxal moo nga woon màkk te kenn ku nekk xam na ne balaa guddeeg bëccëg di am boobu màkk amul woon li muy firi màkk bi péeyub yàlla gi lay firi xadara yàlla gi lay màkk di firi ndax góor yàlla ñu ne kaaba bi kaabatu zaati la safa ak marwa safa sifaati la ak marwatul asmaa yi kon li muy firi mooy lalu yàlla gaa nga woon tegu ci péeyub yàlla gi boobu yàlla sàkkagul guddi ak bëccëg maanaam doj gaa nga woon foofa doj gaa nga woon ci péeyub yàlla bu sell gi doj gaa ngi tudd saad lalu yàlla gi tegu ci boobu guddi amul bëccëg amul nga xam ne ba guddi amul bëccëg amul su nekkee ne saada ngi am maanaam lalu yàlla gi tegu ci soo xalaatee foofu da nga xam ne ndekete alquran lu yàgg la amul fu mu tàmbali amul fu mu yem moo tax mu ne alquran mën nañ ko wax furqaan tey waaye démb quran la woon yàlla ne woo man maa jël quran faraqnaahu ma def ko furqaan li taqra'ahu ala nnaasi ala muksi ngir nga mën ko jàng ndax fa mu nekkee quran te quran di jëmbu fa ca alamul jëmbi ca dajja foofu kenn mënu fa jàng alquran moo tax mu ne wa quranan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi Umar ibn al-Farid nee ne waqad waqa at-tafriqu wal kullu wahidun fa arwahuna xamrun wa ashbahuna karam mu ne tey la texali ko am ñoo ngi ci daairatul furqaan ginnaaw gi nekkee ci daairatul quran foofu nag wax jooju may wax noonu xëy na ñu bëri duñ ko comprendre ndax dafa xaw a sori moo tax Ahmad ibnu Hanbalin ci jamonoom ñu ne alquran dañ koo sàkk mu ne leen déedéet d'accord uma ci alquran melo yàlla la te yàlla kenn sàkk ko nit ki noo mel noonu la say melo di mel Maamun benn buur la ci abbasina yi ne ko il faut nga d'accord ne alquran dañ koo sàkk wala ma faagaagal la wala ma toroxal la mu jël Ahmad ibnu Hanbalin ginnaaw bi Ahmad ibnu Hanbal bañee te Ahmad ibnu Hanbal
kenn ci góoru yàlla yi màgg yi la kenn ci borom mazahibul arba yi la mu ne alxuraan kenn sàkk ko alxuraan melo ko yàlla te yàlla kenn sàkk ko kon alxuraan amul fu mu tàmbali amul fu mu yem waa ji tudd Jahm ibn Safwan jóg ne alxuraan dañ ko sàkk moo njëkk a wax ne alxuraan dañ ko sàkk moom Jahm ibn Safwan mu convaincre ci ñu bëri ba convaincre ci Maamun moomu nga xam ne xalifa la ci xulafaawul abbasina yi mu ne ko alxuraan dañ koo sàkk Ahmad ibn Hanbal ne alxuraan sàkk ñu ko Maamun ne ko da ngay d'accord ne dañ koo sàkk wala ma tëj la ci kaso bi mu ne suyee boo nga tëj ma waaye du ma d'accord ci ne alxuraan dañ koo sàkk ndax alxuraan melo ko yàlla la yor mu daal di ko jël dugal ko ci kaso bi góor yàlla bu màgg googu nga xam ne limaam Shafii yi nee ne man génn naa Iraq génn naa Baghdad bàyyiwuma ci Baghdad ki gën a sàmm gën a ragal yàlla gën a am fiqhu ci Ahmad ibn Hanbal xarajtu min Baghdada wa ma xallaftu biha ahadan awraa wala atqa wala afqaha min ibni Hanbalin limaam Shafii nee na génn naa Baghdad bàyyiwuma fa ku gën a sàmm ku gën a ragal yàlla ku gën a dégg fiqhu ci Ahmad ibn Hanbalin wala yàlla bu màgg googu nga xam ne moo defar masnad su liggéeyul woon dara ci lislaam lu dul masnad ibn Hanbalin doy na su liggéeyul woon dara ci lislaam lu dul zuhd ibn Hanbalin doy na wala yàlla bu màgg googu nga xam ne jullee na njàpp gee jullee na ko fajar ñeen fukki at jàpp gi jullee gee moom lay garde di ko jaamoo yàlla ba fajar jot mu daal di julli fajar fekk njàpp bi yàquwul loolu ku ko jéemoon tey ci ñaari fan wala ñetti fan da nga sonn arrêté Ahmad ibn Hanbalin def ko ñeen fukki at Ahmad ibn Hanbalin nee ne man ñeen fukki at musuma gis ndongu maamum maanaam maamum mooy kii julli ginnaaw imam ñeen fukki at musuma gis ndongu maamum maanaam li muy fi mooy ci sàppe bu njëkk gi lay nekk wala mu nekk imam mu nekk imam wala mu nekk ci sàppe bu njëkk gi buur bi Maamun nga xam ne adduna yàgg naa tere ji mu ne ko da ngay nangu ne alxuraan dañ koo sàkk wala ma faagaagal la mu sonal ko toroxal ko dugal ko ci kaso moom Ahmad ibn Hanbalin mu nekk fa ba Maamun génn adduna mu nekk fa ba Waafid ñëw gën koo dëgëral mu nekk fa ba Mutawakkil ñëw daal di ko génnee ginnaaw bi nga xamee ne sonn na coono googu mu sonn ngir lan ngir alxuraan kenn sàkk ko ndax ki njëkk a wax ne alxuraan dañ ko sàkk Jahm ibn Safwan la tudd bokk ci mu'tazila yi Maamun ci la bokkoon Abdul Jabbar ci la bokkoon l'imam Zamakhshari ci la bokkoon bëri nañ lool macha allah amoon doole daan utiliser ilmal kalaam yi mooy falsafa mooy philosophie dañuy wax ak yow ñu ne da ngay jiital xel balaa tët maanaam nuqaddimu nafsa alal aqli maanaam alxuraan su ñëwee wala hadis balaa nga kaa utiliser da ngay jiital sa xel loolu moo nekkoon seen philosophie moo tax ñu dem ba ne alxuraan dañ ko sàkk waaye ku xam alxuraan dëgg-dëgg da ngay fekk alxuraan mel ak yàlla la moo tax nag alxuraan googu soo xamee ni màggee ci yàlla ak ni mel ak yàlla su ko yàlla jëlee di xëñ ko ci dënnub doomu aadama da nga xam ne kooku yàlla daf ko bëgg nga xam ne kooku maqaama màgg na ñi mokkal alxuraan seen maqaama rëy na lool waaye danaa ci tudd tuuti ndax soo xoolee taarix l'islam depuis jamono ba sahaba yi passé taabiina yi ba tey képp ku gënoon yitteewoo alxuraan kooku la turam gën a fës ci jamonoom ba bés ni ki tey moo tax suñ xoolee téere alxuraan dañuy fekk maa raayna kitaaban fi l aalami saxara fihi l ulamaau juhudahum kama saxaru juhudahum fi l quran il karim gisuñu ci jamono téere boo xam ne borom xam-xam ni dañ cee jël seen temps dépassé ko ci jël seen dund yëpp def ko ci sonn ci di ko firi di ko chara ba mel ni alxuraan am na ñoo xam ne chara nañ alxuraan mu nekk ñetti juzu am ñoo xam ne chara nañ alxuraan mu nekk ñeenti juzu am ñoo xam ne chara nañ alxuraan mu nekk fukki juzu mu jëllëb am ñoo xam ne chara nañ alxuraan ba mu nekk fukki juzu yi moom gis ngeen ko comme ruhul bayaan bu Ismaïl Haqqi am na ñoo xam ne dañoo chara alxuraan ba mu nekk ñaar fukki mu jëllëb comme l'imam Alusi yaa ngi dégg de ci tafsiram bu doy war boobu borom xam-xam yi te taabiina yi ñi toppoon ci jamono sahaaba yi ñi gënoon yitteewu alxuraan ñoom la seen tur gën a fës ci jamono boobu ñi gënoon mokkal firi alxuraan juróom lañ ci jamono sahaaba yi jamono taabiina yi ñi topp ci jamono sahaaba yi mooy Taawus ibnu Kiisaan al-Yamaani ak Mujaahid ak Saïd ibnu Jubayrin
ak Ata ibnu Abi Rabah ak Ikrimatu juróom ñii ñoo gënoon xam a'lamu nnaas bi turuqi tafsiri fi zamani tabiin ñii nii seen tur du fay ba bés penc te ñi nga xam ne ñoo génne woon qiraa yi mooy fukki qiraa yi yooyu tayibatul nashri di jàng mooy qiraatul ashri tayibatul nashri fil qiraatil ashri soo demee fukk doomu aadama yooyu nga xam ne borom yi qiraa lañ da ngay fekk seen tur a ngi ci sama u taarixil islam kenn du leen musa fàtte ba àdduna xëy jeex ba man sax ba ma leen liiree dama leen dajale ci ñaari bayt wala ci benn bayt ma ne ñi tafsir alxuraan ñi borom qiraa yi fukk yi mooy fa aasimun wa kisaa'iyun wa naafi'uhum wa hamzatun wa ibnu amir summa najlu ala wa ibnu kathirin wa yaqubun kaza xalafun kaza abu amirin fi l addi qad nuqila wa haula indana alqurau adduhum ashrun wala taku mimman anhumu gafala asim ak kisaay ak naafi ak hamza ak ibnu amir ak ibnu ala ibnu kasir ak yaqub ak xalaf ak abu amir ba léegi seen tur a ngi ci asamaanu taarixul islam dañoo dugg ci porte bu rëy ndax dañoo yittee woon alquran mu ba mel ni tey kenn du fàtte ata ibnu abi rabah kenn du fàtte ikrimatu mawla abdullah ibni abbasin kenn du fàtte taawus ibnu kisaan al yamani kenn du fàtte saïd ibnu jubayrin lu waral loolu seen dund yëpp dañoo yitteewoon alquran te yonent bi nee ne képp ko ku mokkal alquran yàlla jël na nubuwa mooy yonent bi dexeñ ko ci sa dënn yaa ngi dox di dox ak nubuwa mooy yonent bi dara te xaliwula ak yonent yi lu dul yàlla du la wax yi muy jibril du wàcc ci yow suñ xoolee maqaama ñi mokkal alquran ci kaw suuf loolu nag ndam la yàllaa koy may ku ko neex ngeneen la yàllaa koy jox ku ko neex ndax ba ñuy lim ñi mokkal alxuraan ci jamono yem ci yàlla muhammad juróom-ñeenti lañ lim ci benn kàddu donte am na yeneen kàddu yu indi yeneen waaye téeméeri junni sahaaba ak ñaar fukki junni sahaaba ak ñeenti junni 124 000 sahaaba kenn mokkalu ci alxuraan yu dul juróom-ñeenti nit nga xam ne mokkalu alxuraan ngeneen la yàllaa koy jox ku ko neex te yem ci yàlla muhammad su jógaatoon tey ci àdduna ñu ne ko li mokkal alxuraan ci sa xeet bi tey ay millions yi doomu aadama la xolam dana sedd loolu moo tax ma ne sànq al ummatu bi xayrin maadaama al islaamu yutla wa yutfazu xeetu yem ci yàlla muhammad ñoo ngi si jàmm fekk ñoo ngi jàng alxuraan di ko tëri surtout ma xale yi ndaw yi maanaam ci laxasaat ak yu texe yi ci weeru koor gi boobu ba léegi ñoo ngi toog di déglu alxuraan muy génnee ci xale yu ndaw yoo xam ne bindalaguñ leen bàkkaar ñuy jàng ay ñaan muy dal ci nopp ñi nga xam ne dañoo yendoo woor xaar ngir mu nekk yàlla ci fukki fan yi diggu dóobe yi nga xam ne njéggalu yàlla la lii texe la ci biir texe alxuraan nee ne summa awrasna alkitaaba allazi nastafaynaa yàllaa ngi nettali ngeneelu lam dencal ñi mokkal alxuraan xoolal ñi mokkal alxuraan ñetti catégorie lañu alxuraan a ko nettali yàlla leen ñetti catégorie yépp ajana laa leen dencal lan la wax summa awrasna alkitaba allazi nastafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khayrati bi iznillah dhalika huwa alfadlu alkabir jannatu adnin yadxulunaha yuxallawna fiha min asawira min dahabin wa lu'lu'in wa libasuhum fiha harir lan la alquran wax alquran nee na man maa jël sama téere bi doon loo ko ñama tànn xoolal istafayna kon ndekete balaa ngaa mokkal alquran il faut yàlla tànnal la boppam ku yàlla tànnul mënoo mokkal alquran ak noo mën a mel nag ak noo mën a mel nit mënul mot waaye ku mokkal alquran bokk nga ca ña yàlla tànn summa awrasna alkitaba allazi nastafayna min ibadina bokk nga ci jaamu yàlla yi yàlla tànn léegi nag yàlla nee na man ñi ma doon loo sama téere bi ñetti catégorie lañ wa minhum zalimun li nafsi am na ku ci tooñ boppam mooy am na ci koo xam ne xëy na li alquran digal jëfeewu ko wa minhum muqtasidun am na koo xam ne dafa diggu dóome tey dana jàdd yoon suba mu jéem a jaar yoon alquran ne wa minhum sabiqun bil xayrat am na ci koo xam ne moom moo ngi tegu ci yoon bi te du musa xaddi moo ngi njëkkante góor yàlla yu baaxee ci biir alquran ak ci biir jub ak ci biir dëgg
alxuraan nee na ñetti catégorie la léegi nag xam naa danañ laaj yàlla waa jële nga xam ne jël nga alxuraan sol ko ci dënnam waaye dafa jàdd yoon dafa tooñ boppam léegi kooku nan ngay def ak moom nga gis alxuraan ak ngëneel alxuraan moo ngi mel ni li yàlla wax bés pencum yàlla Cheikh Abdul Qadir Jaylaani indi na ci benn téere benn hadis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bés pencum yàlla dana xool ay borom xam-xam xëy na dañoo jàddoon jubuñu woon defuñu woon lañu war a def ñëpp dugg àjjana mu taxaw xool leen mu ne lu ngeen yaakaar ci man ñu ne xanaa ñoo ngi yaakaar sa yërmande rek mu ne maa wadaatu fiikum ilmi li u'adhibakum jëluma sama xam-xam bi dugal seen dënn yi ngir ma buggal leen intaliku ila jannati dem leen ci àjjana xoolal ki mokkal alquran koo xam ne yàlla dafa jël dënnam dugal ci lu toll ni alquran léegi dafa tooñ boppam léegi alquran moo ñuy wax ki tooñ boppam te mokkal alquran luy atteem alquran a ngi wuyu mu ne bi isnillahi zalika huwa alfadlul kabir zalika mu ne mokkal alquran huwa alfadlul kabir mooy ngëneel bu màgg gi léegi li ma leen di fay mooy jannaatu addinin ay janna yu sax yadxuluunaha dañ ciy dugg ñoom waaw bii la ñuy tuddee axla waawin fil quran axla waawin fil quran mooy waaw bi gën a am solo ci alquran mooy waaw bi gis ngeen waaw bi boole na ki tooñ boppam ak kii def lu baax léeg-léeg def lu bon ak koo xam ne moo ngi ci maqaama yu kaw yi di njëkkante ñu baax ñëpp la yàlla boole ne yadxuluunaha ñoom ñëpp dañuy dugg ajana te tamit yemul foofu yuhallawna fiha dañ leen di taaral min asaawira min zahabin wa lu'lu'in wa libaasuhum fiha dañuy sol foofu ajana xariir gis nga ndekete ki mokkal alquran doonte jàdd na yoon ndekete yàlla ca azal dogaloon na kii may dugal ci dënnam sama alquran même su déggee moom jannaatu adnin yadxuluunaha moo nga fa nga xam ne ngeneenu yàlla yaatu na lool nit ki day ñaan toujours fu mu nekk jub ndax alquran jub la santaane inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam alquran wi day jubal ci yoon bu njub maanaam sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi jinne yi nee nañ dégg nañ alquran bu yéeme boo xam ne day jubal nit ñi ci jub kon alquran jub la santaane moo tax képp ku jàng alquran war ngaa fexe di jéem a appliquer santaane ak alquran yi balaa ngaa dugg ci li yonent bi di wax rubba qaari'il quran wal qur'anu yal'anuhu bëri na kuy jàng alquran nag lay rëbb alquran mu ne as-saariqu was-saariqatu faqtahu aydiyahuma sàcc bu góor ak bu jigéen dagg leen loxo yi az-zaaniyatu waz-zaaniya fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin kuy njaalo ku jigéen ak kuy njaalo ku góor dóor leen te yow fekk yaa ngi sàcc yaa ngi njaalo yaa ngi tooñ kon ndekete dafa mel ni yaa ngi jàng alquran waaye alquran lay rëbb moo taxoon Baye Niass radiyallahu anhu suñu sëriñ di wax bëri leen li ngeen di jàng salatul fatiha am na ci doomu aadama yi ñu jàng salatul fatiha moo gën ci ñoom sax ñu jàng alquran ndax da ngay jàng alquran fekk yaa ngi dëng alquran di la rëbb waaye salatul fatiha julli ci yonent bi soo koy jàng julli ci yonent bi day lakk sa bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax mu wow mu ne yaa rubba man yatlu wa laysa lahu siwa la'nin wa ismin fi banil insani law kaana qad salla ala alhaadi yanal zuxran yafuutul aqla bil husbaani Baay Ñas nee na yaa rubba man yatlu bëri na kuy jàng alquran wa laysa lahu amul ca njàng ma siwa la'nin lu dul rëbbaa nga yàlla nga koy rëbb wa ismin amul lu dul bakkaar fi banil insaani ci doomu aadama yi law kaana qad salla su nekkoon ne julli woon na alal haadi ci yoon ci yàlla Muhammad su jëloon salaatul fatih wala julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yanal dana jot zuxran ndencaay boo xam ne day bëri lool ba yafuutul aqla bil husbaani dana faatu xel pour mu mën a compter tiyaaba bay doomu aadama di am su jullee ci yonent bi wala mu jàng salaatul fatih te julli ci yonent bi kon gis nañ gëneel yi nga xam ne moom la yàlla may ñi mokkal alquran yonent bi ci benn hadis bu gàtt yenn maanaa bu bëri mu ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale xoolal ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale kii moo gën ci mbindeefu yàlla alquran nag jàngale ko dafa yaatu kii jàngale fiqoo nga ci alquran kii jàngale naxwu ci alquran kuy jàngale balaaxa ak ñetti banqaasam balaaxa ngi ci alquran kuy firi alquran yaa ngi jàngale alquran kuy jàngale miiras yaa ngi jàngale alquran ndax moo ngi ci miiras kuy jël alquran di ko jàngal xale yi pour ñu mokkal ko yaa ngi jàngale alquran jëlee nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi ahlina min annaasi hum
ahlullahi wa xaasatuhu inna lillahi ahlina min annaas maanaam yàlla ci biir nit ñi am na ci njabootam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ci biir nit ñi am na ci njabootam fii ci suñ jotaay gii am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy njabootu yàlla saaba yi ne man hum ya rasulallah ñan ñooy njabootu yàlla yonent yàlla Muhammad ne hum ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu hum ñooñu ahlul qur'an mooy ñooñu alquran ñi jàng alquran di ko jàngale ahlullahi ñooñu yàlla wa xaasatuhu ñoom ñooy ñi yàlla jagleel boppam ndax bés pencum yàlla yonent bi ne suñu mokkale alquran sax bés pencum yàlla ñooñu alquran yàlla dana leen bokk ci ron lalam bu tedd gi booba naaj wa tàng na jëlee nañ ci Seydina Umar ibn al-Khattab nee na inna allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin yàlla dana yëkkati ay ndaw ci téere gii mooy téere alquran dana am ñu ci yàlla yëkkati ba ñëpp gis leen waaye dana am ñu yàlla waddal ngir alquran bi alquran ca bidaaya te njëlbéen ca jamono yonent bi soo xoolee fa mu tàmbalee ba yegg fii da ngay xam ne téere gi dégg mooy téere gi yàlla ndax yonent bi nekk na fi ba jóge fi kenn bindul alquran xool alquran ni mu bëree ni mu réyee jamono yonent bi kenn bindu ba mu daj laa wax dama ne kaamil bi ba mu daj kenn bindu waaye am nañu ko doon bind ci doj am nañu ko doon bind yaa ngi dégg ala jaraidi naxli ci catu tàndarma waaw fu waa jot rek bind fa alquran ngir bañ ko fàtte ala junudil ghazali ñu bind ko léeg-léeg ci deru kéwél ba Seydina Ousmane ibn Affan kaamil ya nga xam ne moo ko bindoon nee nañ bind na kaamil boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna mu bind kaamil lépp ndax moom mokkaloon na alquran Seydina Ousmane bokkoon na ci ñu mokkal alquran te moom sax nee nañ daan na jullee witir maanaam witir shafa witir ba ngay def witir mooy benn raka bu mujj bi daan na ko jullee alquran lépp bu jullee ko rek benn shafa witir maanaam su jullee gee rek continuer di jàng ba fajar ba bañ koy rey moom Seydina Ousmane boobu moo ngi tiim kaamilam Seydi Cheikh Hassan dem dégg naa muy nettali rahimahullah nee na ba ñuy rey Seydina Ousmane ibn Affan boobu moo ngi tiim kaamilam waaja ko rey di Iyad ibn Battar wala Muhammad ibn Abi Bakr ci beneen kàddu nee na deret ji dafa walwali maanaam ci dal ci kaamil bi ci aaye fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim aay boobu moo nga ca Baqara nga xam ne yàlla rek a moom biram fa sa yakfikahumullahu li muy firi man yàlla danaa la musal ci gaañi te gaa yaa ngi ni di ko rend nga xam ne yàlla dara safu ko ci kaw suuf kam min nabiyyin qaatala ma'ahu ribbiyuuna kathirun fama wahanu fi sabili lima asabahum fi sabilillah fama da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin xoolal ay yonent rey nañ ay yonent yàlla jël ndawam yónni ko ci kaw suuf pour mu woo nit ñi ci yàlla mais ndaw googu dem ba à la fin dañ koy rey fekk yàllaa ngi seetaan Zakaria nan la def ba ko yahud yi dàqee mu daw ba sonn yegg ci benn garab ne yaa shajaratun fatihi garab ubbeekul ma dugg garab du ubbeeku mu dugg yàlla ne ko da ngay moytu dee ma yónni la yaa ngi dox sama mission ngay moytu dee ba gaa yi ñëwee gis ne fii amul fenn fu Zakaria mën a dugg lu dul ci biir garab gi ñu jël minchar yu menuisier yi di yor noonu menuisier yi ñuy siir garab gi bañ bëgg koo laalaale muy moytu moom yonent yàlla Zakaria yàlla di ko wax soo moytoo la am huwa nasmaka min diwaanil anbiya soo moytaatoo ma effacé sa suuf ci diwaani yonent yi mu toog bi siir ko ba mu dee moom yonent yàlla Zakaria xoolal Ousmane nan la mel ci yonent bi toog na guddi goo xam ne ba mu jullee gee ba fajar nee na Seydina Ousmane lay ñaanal ba mu ne maa dara Ousmane maa faala ba'dal yawm Ousmane daal ginnaaw tey lépp lu mu def neex na yàlla dootul def lu naqadi yàlla moom Seydina Ousmane moom la ñuy rey nii mu tiim leen kaamilu alquran kaamil googu kaana maktuban ala junudil ghazali dañ koo bindoon ci deru kéwél Cheikh Hassan nee na ziar na ko ca masjidul Husayn ca Qahira mu ne kaamil bi laa yaxmiluhu illa qawiyyun min ar-rijal kenn attanu ko ku am doole maanaam ponkol bu am doole moo mën a attan kaamil googu Seydina Ousmane bindoon ci deru kéwél xam nga deru kéwél soo ci naree bind kaamil alxuraan bi lépp loolu ku am doole rek moo ko mën a yem nga gis nga alxuraan jamono jooju da nga gëm ndekete ñii rendez-vous bi ñu yàlla jox ak bi ñu jox yàlla def ne inna nahnu nazzalna dhikra man naa wàcc alxuraan
waaye wa innaa lahu lahaafizuun maa koy garde ba du réer du sànq léegi fan la ko yàlla garde bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilm alquran nee ne aaya alquran la yoo xam ne maa ngi ko dëxëñ fi suduri alladina utul ilm ci dënn ñu am xam-xam kon ndeke ku mokkal alquran mën nañ la limaale ci borom xam-xam yi ndax alquran ne man maa jël alquran yàlla nee ne man maa jël alquran dëxëñ ko ci dënn borom xam-xam yi fi suduri alladina utul ilm léegi foofu ñaari mbir nga fay gis benn mbir bi mooy dee bu ñu yàlla déewoon ne dana téye alquran ba du sànq fan la dee bi motee moo ngi motee ci xafasatu kitabillahi ñi mokkal alquran foofu la motee ndax su nekkoon ne alquran tey kenn mokkalu ko ci jamono saaba yi kenn mokkalu ko konoon mën la alquran du yegg si fii tey ndax bañ demee ca gazwatu yamaama ñu bëri ci ñu mokkaloon alquran dee nañ ci lañ jël fikra bindi alquran balaa ñi mokkal alquran di jeex ci kaw suuf alquran di raaf moo tax alquran ne yàlla ne alquran bi ayatun bayyinatun ay kéemtaan yu leer naññ la fii suduri lazina utul ilma maa ngi ko dëxañ ci dënn ñooñu mokkal alquran alquran nag ñooñu mokkal xam-xam alquran te jamono saaba yi kenn bindu ko teewul yàlla nga ko garde ci dënn yi ba Seydina Ousmane yoon bind ko ba kaamil ngañ dencoon ci néegu Sayyidatuna Hafsa ñuy bind alquran di ko chara di ko firi danaa la jox misaal ci alqarnu saani min al hijra mooy deuxième siècle yonent bi ba mu fi jógee nit ñi dañoo yittewoo alquran di firi alquran depuis ci deuxième siècle ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ki njëkk a jublu ci loolu ci qarnu saani ki njëkk a jublu ci firi alquran ci qarnu saani mooy Yazid ibnu Harun as-Sulami moo ngi génn àdduna ci atum téeméer ak fukk ak juróom-ñaar 117 ci gàddaay bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuuti rek benn waa ji fu Shu'ba ibn al-Hajjaj borom xam-xam la jël tamit moom tamit di firi alquran di ko tasaare kooku moo ngi génn àdduna ci atum téeméer ak juróom-benn fukk mooy 160 moom Shu'ba ibn al-Hajjaj nga dem tuuti gis Waki ibn al-Jarrah commencé di firi alquran moom tamit mu wan la ne ni borom xam-xam yi yittewoo alquran ak ni alquran amee fulla ak fayda ca yàlla ba jamono buñ toll rek qarnu saani yonent bi yàggul ba mu dem mais na nga gis Waki ibnu Jarrah moo ngi firi alquran di ko tasaare te mu génn àdduna atum téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar nga jàll tuuti ci qarnu saalis maanaam ci 3e siècle maanaam ci gàddaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn waaye ñëw boo xam ne firikatu alquran ci jamonoom yépp moo raw firi bi mu firi alquran moo gën a yaatu moo gën a leer ba ñu tuddee ko cheikhul mufassirina mooy sëriñu ñuy firi alquran kooku moo tudd Muhammad ibnu Jarir at-Tabari moo ngi génn àdduna ci atum 300 ak fukk nga dem ba ci cheikhul mufassirina nga dem ba ci Ali ibn al-Madani nga xam ne mooy sëriñ limaamul Bukhari ñuy firi alquran Abu Ubayda ibn Sallam ñuy firi alquran ñoom ibnu Qutaybata ñoom ci kitaabu mushkilul quran ngay dem ci Muhammad ibnu Khalaf ibn al-Mirzaban ay continuer di continuer ba tey wa hatta ataana ad-diin wal ilm wat tuqa fa lillahi shukrun bin nabiyyi muhattama ba tey ñoo ngi toog fii di wax ci saal bi am na xale yoo xam ne mokkal nañ alquran mat nañ fukki xale ak juróom-ñaar te ci benn daara la te daara yi nekk fii ci Dakar ci internat nga xam ne chaque année dañuy mokkalu alquran yàlla xam niñ toll te lii fii ci Dakar la rek fekk li moo Kaolack li moo yaa ngi dégg rek Mbour li moo Thiès fekk li moo yaa ngi dégg fu nekk ci biir Sénégal fekk li moo tamit ci Afrique li moo ci adduna bi yépp da nga fekk ne daa iman l'islam nañ gën a am doole fekk téere baa ngi taxaw loolu la nekk ci tubaab bi waxoon ca majlis al umumi ca Britannie ba mu jëlee alquran ne jullit ñi fekk ñoo ngi jàng téere bi ci kaw suuf duñ mën ci l'islam dara benn waaye jóg daal di xëcc ci téere bi xotti ko mu ne ko maa aranak maa ablahat lam urid tamsika suufi wa innama aradtu mahwa ayati fi suduri muslimin yow da ngaa dof waxuma ñu xotti kayit yi li ma bëgg mooy ñu effacer kéemtaanu alquran yi ci dënn jullit ñi te loolu dootul mën a am ba abadan ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun 30 minutes wala 1 heure de temps lañ ma waxoon yaakaar naa heure baa ngi jóge kado yaa ngi fii dañ ko war a joxe dañ ci doon barkeel rek ndax bésu Maxtaan Njaay suñ bés la ñun bésu Maxtaan Njaay bésu Mahad Imam Hassan Cissé maanaam bés la ñaar dairatul ula mënuñoo ñàkk a teew fii maanaam ñu gis ñu li nazhara fi surati hatta walaw yawmal jazaa yawmal qiyama pour ñu feeñ ci photo yi
donte bés pencum yàlla la ñu ne woon bésu maxtaar ba di diw feeñoon na fa fekke ñun la ñoo ngi ciy sant yàlla xale la ñoo ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla def mag moo ngi tegu ci yoon am na jom du noppaliku day liggéey ku xam maxtaar xam ko ci teggin ku xam maxtaar xam ko ci tëgg kowe ku xam maxtaar xam ko ci tabe ku xam maxtaar xam ko ci xam-xam macha allah ñoo ngi koy ñaanal yàlla lépp na jëm kanam te yàlla na ko yàlla nangul ci barke alquran lii yàlla nekk tuuti goo xam ne yàlla dencal na ko ci lii ñëw ci kanam te loolu nag noonu nañ ko yaakaaree ndax yàlla kat inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ñoo ngi nii daayira Wulaay ñi fi teew ñëpp di nuyu jigéen ñi parents d'élèves yi di nuyu képp ku sonn ci bés bii képp ku jël sa dërëm def ci waaye ñi gën a sonn ci bés bii nag mooy ñi fi njëkk boobu ba léegi ñoo ngi fi toog di déglu alxuraan di xaar conférence mënoon nañ xaat di sonn ndax ci weeru koor la kenn lekkul kenn naanul mënoon nañ ñu bëri tasaaroo nga ñëw doo fi fekk du tuuti waaye nag ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di leen wax ne maxtaar sant na leen gërëm na leen yàlla na leen yàlla yokk yàlla nañ yàlla nangul suñu koor lépp luñ ñaan ci bés bu tedd bi yàlla ko yàlla def ci barke alxuraan sa daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah awalu daawaana wa axiruha alhamdulillahi min ilahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh